jigéen suuf dalee nag jàmm ci seen podcast jigéen jàmbaar ngeen ciy ànd ak soxna Awa Bopp di journaliste rajo RIP FM tey may dalal madame Gnimna Dieyté nekk présidente FEPROMAS ñu fas yéene waxtaanee jigéen suuf défi yi ak lutte des femmes nga xamante ne rek fii ci Saloum bëri na jigéen ñoo xamante ne ay jàmbaar lañ te dañuy liggéey ci suuf ma bàyyi sama invité mu nuyoo asalaamaaleykum madame Gnimna Dieyté. waaleykum salaam ñu ngi leen di fay lu bari maa ngi tudd Gnimna Dieyté nekk présidente FEPROMAS fédération des producteurs de maïs du Saloum et de l'interprofession maïs du Sénégal. tey ñu fas yéene waxtaanee suuf ak jigéen jëm rek ci wàllu mbay ñu bëggoon a xam rek naka la tëddee li nga xamante ni mooy suuf fii ci Saloum di gestion des terres. waxtaan tey ci waxtaanu am solo muy suuf ak jigéen ñi mu nekk nag loo xam ne ni ku ne xam na ne jafe-jafe la mooy tëralin bi ndax bu njëkk dañ naan la ci aada jigéen du doon ndax comme dafay sëyi kër gi mu nekk mënul fa am lu mu moom parce que daf ko fay bàyyi waaye kër ga mu jëmit day dem fekk ku nekk toog mën nga def demande yóbbu ko ci collectivité locale yi waaye comme yombul te collectivité locale yi léegi du ñu dem fenn rek ne fa tip dagg fenn ne la kaay jël dañuy déglu ku dëkk ak yow may la ca may boobu ci ngay tënku pour dem def délibération ñu jaarale ko ci yoon waaye day fekk ne am na ku la may te may boobu yombul kon ku ne xam na rek jigéen pour mu jot ci suuf si yombul te gis nañ aussi nag ne ci fii ñu nekk di yëngu boo demee ci tool yi da ngay gis ne jigéen ñi cër bu am doole la ñuy am ci tool yi mooy tey gisatoo benn góor bu gàddu ngoosi wala bu gàddu illeer dem jonko ne damay bay kon bay bi yëpp jàppal ni jigéen ñooy bay góor ñi nag dinañ ñëw ji dinañ ñëw xotti waaye foofu la ñuy yem kon li ci ëpp jigéen ñi ñoo koy def buñ demee ba ci récolte yi soo xoolee taram gerte dañ koy jagleel jigéen for gerte dañ ko jagleel jigéen te li ngay for ci kër gi lay dellu si mooy li ngay def tiga dege li ngay def mbuum te loolu yëpp soo ko toggee ci kër gi lay dellu si kon da ngay gis wàllu am doole wi nga xam ne jigéen ji mu ngi koy participer jigéen ji mu ngi koy def ci kër gi ci wàllu suuf waaye amul fa cër donc loolu nag wax dëgg yàlla métti na tiis na lu ci mën a waaye def ci ndimbal muy ci luwaa ak lu mën a doon jàppale si jigéen ñi nekk na lu am solo xam nañ nag aussi jafe-jafe bi am ci suuf mooy suuf boo demee ba nga xam ne sa maam moo ko moomoon sa maam nekkoon ñaari nit jur kenn ku ne jur fukki nit yooyu war a séddoo suuf boobu ñooñu encore juraat kenn ku ne ñetti doom ñu boole ko muy ñaar fukki nit pour ñooñu ñu séddoo suuf ba doy kon xam na ne jafe-jafe waaye nag lu mu doye di yaakaar naa bu ñu defee une bonne répartition maanaam bu ñu ko séddalee ci séddalinu jaar yoon ku nekk dina am lu mu mën a téye ba liggéey bu jotee ñu bokk liggéey. beneen laaj bi nekk ndax jotee ci yii di ressources yi li ci mel ni ndox intrant waaye tamit yeneen jumtukaay yi nga xamante ne moom la ñuy jëfandikoo ngir mbéy jigéen ñi daan si ni ci jotee. waa jote bu jafe jote bi parce que tey bu ñu ne ndox ci tool yi forage wala ñu ne xëccal robinet mu dem ci tool loolu ñaare ku am doole moo koy def te jigéen ñi bëriwul ñu am doole ki bu amul doole nag pour mu xëcc ndox mu dem ci toolam ak frais yam war a àndal yëpp pour mu am ko du yomb beneen bi mooy fu ngay yóbbu ndox day fekk nga moom ko su fekkee moomuloo ko mënoo fa def investissement kon déjà foofu yow am nga fa limite bu jiitu lépp bu jiitu am bu jiitu mën-mën am nga fa limite ci wàllu matériel agricole gis nga buñ ne nañ séddale dañ naan chef de ménage yi chef de carré yi donc ñooñu aussi li ci ëpp ay góor lañ jigéen bokku ci kon pour jigéen am ci loolu du yomb jigéen li muy def rek xëy na li leen yàlla may ñu nangoo organiser parce que tey foo dem gis jigéen ñi organiser moo gën a yomb jigéen ñi organiser ci astu yooyu ñuy def ay coopérative def ay association def ay groupement amaat na sax bu am di am ci wàllu woowu rek lañ ko mën di jotee mais pour cër boo xam ne ni jógee na ci kaw ñëw damay gis rek décret yi loi yi di prévoir parce que ren boo ko xoolee ci séddale engrais yi ci séddaleem jiw bi ministre de l'agriculture
de la souveraineté alimentaire et de l'élevage def na ne fépp commission ne 30% yi nañ ko jox jigéen ñëpp tàccu mais yaakaar naa ne néew na commission boo dem ñu ne génnee nañ ci ab cër jox ko jigéen. kon mbokk yi fii la ñuy yem ak yéen ci seen podcast jigéen ak suuf ñu ci doon ànd ak suñu invité di madame Gnimna Dieyté nekk présidente FEPROMAS ñu leen di jox dig daje rek fii ak 15 jours ci seen podcast jigéen jàmbaar jërë ngeen jëf.